kodo suba ko jomburo nange hore alhaji Umar Jole Makay Madina alhaji dogi safa dogi marwa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof di wéy di ci dalal ay doomu Jolof gannaaw bu ñu gërëmee docteur Moussa Diallo nekk jàngalekat ci université bu Ndar ak université bu Ndakaaru chef de division ci ministère du travail tey ñu ngi wéy ni mbokk yi am ci mbégte bu baax daal ci waykat boo xam ne bi moom waykatu Jolof la borom waykatu Jolof la nekk njiital Jolof ndaje moom nag Pape Laye ñu fas yéene waxtaanam lépp loo xam ne jëm na ci musique beeg lépp lu jëm ci wàllu culture ci Jolof ak tolluwaayam kon Pape Laye ñu ngi lay nuyu am mbégte ba dalal la. pencum Jolof commencé na waaw pencum Jolof commencé na Vieux Dame Ndiaye pencum Jolof dafa neex dafay leeral pencum Jolof commencé na ak Vieux Dame Ndiaye. waa Vieux Dame maa ngi lay nuyu di la fay di kontaan bu baax a baax ci invitation bi aussi di la encourager bu baax ci liggéey bi ngay def àdduna nga koy rafetlu wax dëgg ak doomu Jolof bi nga doon maa ngi am mbégte di nuyee tey doomu Jolof yi nga xam ne yëpp ñu ngi suivre émission bi di ci am contentement. alors Pape Laye tey ji doomu Jolof artiste Jolof nga yàgg nga ko waxta moo nekk ci yow Jolof nga gëm alors tey ji Pape Laye ñi nga xam ne xëy na ñu ngi pour la première fois ñu dégg la ci émission xëy na ngay wax nga jagleel ko tamit pencum Jolof. waa dëgg la xam nga Vieux ñun Jolof lañ am donc comme ni nga koy defee moo tax maanaam tey am na ci actualité yoo xam ne donc soo ko def tey ñëw ci penc mi rek mooy tax maanaam nit ñi mën koo xam parce que penc maanaam mooy loo foo xam ne maanaam tey fu ñëpp doon daje mooy lu rëy mooy lu yaatu mooy lu màgg. alors mi Jolof Pape Laye xëy na ñun ñu bëri moom daara rek lañ la jàpp xëy na man moom xam naa ne ci manko moom nga fekk baax ci koñ bi mais tey gën ngaa yaatal xam naa ne moom ko bëri mbokk nga Jolof te tamit yaa ngi koy wane. waa dëgg la ndax xam nga koy sa maam ñu ne Ablaye Ndiaye Fatim Ndiare nekk loon fa maam Abdoul Aziz Dabax Malick yoroon tool yi nekk Fass Abdou xarit tabaski maam Abdoul Aziz yëpp suñu kër lañ koy dajale ci région de Louga bi yëpp sama maam donc liggéey loo xam ne dootul fay ci àddina kon Pape Laye nekk na koo xam ne yaakaar naa ne kenn gënu ko baax fu mu bokk waaw ci famille ak ci lépp donc ma leen di ñaanal tamit sama waajuroo di sama maam Abdoulaye Ndiaye ak sama maam Absa Ndiaye yi ma yar yàlla na yàlla yokk seen leer xareen ci aljaane gën a koy bàkk Seydina Mohamed. alors daara nga yaroo fa nga màggee. waa daara fa laa jàngee fa laa yaroo mais bi ma jàngee ba bàyyi jàng nag Dakar laa eggalee nekkoon doon commerce fii di jaay fëgg jaay di dem ci marché Lomé di jaay fëgg jaay Colobane ak marché hebdomadaire yi. alors am naa sama benn nijaay mu ne Pape Laye ko neexoon xel xamul lan moo tax mu teel a bay jàng bi. waaw dëgg la nag xam nga donc dañ daan def marché dimanche daara bi daan dem marché dimanche di jaay ay saabu di jaay ay affaire ak yooyu suñ jàngiwut dimanche bi quoi dem di jaay moomu nag moo tax xëy na ndax peut-être que après ma bàyyi jàng continuer commerce bi. jaay moom lan moo la si dugal situation wala pour mënal sa bopp wala pour dimbale say waajur lan moo la si dugaloon nga nekkoon xale en tout cas comme primaire nga bàyyee. non comme dañ doon gis xam nga Jolof su dimanche jotee ku ci ne da ngay jéem a seet loo def ñi dem daral gi dàq ay nag affaire yooyu xam nga temps booy rek. affaire yooyu am na fa nii waaw mu ngoog yooyu daal soo dàqee nag dem ñëw affaire yooyu ñu may la dara ngay jaay ak yooyu aussi dimanche beeg yooyu affaire rek loolu rek la woon. alors mais ndax rek jiwoo tey par exemple teel a béy gi nga xam ne teel nga ko béy jàng donte ne li nga ci jàng ka néew ak xëy na li ngi tukkee ka ñëw mi ngi lay jëriñ lu bëree bëri mais teel a béy gi ci njàng ci artiste. waaw dëgg la xam nga àddina moom dañ ne l'homme propose mais Dieu dispose yàlla moom mooy décider donc moo décidé woon na dama heure boobu laay bàyyi donc nekk ci commerce jaay fëgg jaay bi après war a nekk woykat te ba tey tamit maa ngi continuer commerce bi waaw loolu suñu borom rek moom la soob. alors d'accord way wi nga xam ne moom nga tànn pour def ko kenn ku ne ak fa la yàlla jëmale kenn ku ne ak li nga xam ne moom nga tànn pour def ko lu tax Pape Laye ak way. waaw Pape Laye ak way bi may jaay fëgg jaay marché fëgg jaay xam nga dañuy taasu gars yi dañu saf xorom nekkoon di taasu yooyu nag donc yow boo taasuwul doo jaay ci laa commencé woon nag di taasu yooyu noonu ak di woyantu ba yàlla def fi mu nekk nii wax dëgg ku ñëw te ne ma yow de xam naa ne waykat ngay doon boo dem way de da ngay taade sa bopp rek loolu bokk na ci li ma ci dugal. alors nga ne kon taasu yi nga xam ne yaa ngi ko doon taasu ci marché yi yu mel ni yan taasu par exemple. waaw xam nga taas yi ñu doon taas dafa mën ay taas spécial comprendre nga mais man dañ doon jël comme temps boobu man dama doon suivre Alioune Mbaye nee na daf ma neexoon su kii ay dërëm yaay affaire yooyu ma naan ay tiset waay pantalon jean ay chemise waay ay jupe waay ay tayset waay
ay sa mis waay su ko defee affaire yow waykat ngay rek affaire yooyu daal noonu la action yi demee nag. gars yi di ñëw ngay jaay lu bëri. di ñëw may jaay lu bëri nag. waaw. alors nga jógee fa tey jii mais c'est pas parce que xëy na foofu nga jaaree mais amu benn maam boo xam ne bi xëy na da doon woy wala nijaay wala ñoom seen non da nga cee duggee noonu rek. waaw dëgg la noonu laa ci duggee nag parce que aw ma kenn ko doon woy nag man sama maam sëriñ la waaw wax dëgg yàlla am mais aw ma kenn ko doon woy mais nag tamit rëccu ma li ma nekkee woykat ndax ku toll ne mu xaddam mu mel ne Alaaji Daawda Ja nekk koo xam ne maam Alaaji Malick moo ko jàngal mu xaddamal ko kenn musu ko woy ci àddina bu yàlla dogalee ma nekk ko njëkk a woy loolu jar na nekk waykat ndax liggéeyal na suñ borom loo xam ne nii tey wax dëgg yàlla man woyoo ma ko way rek jaral na ma nekk waykat man. alors mais lu tax way yooyu nga daa taasu xëy na bi nga demee ba dugg ci nag fes ci lool defoo ko cassette def ko rappel lépp mu nekk fàttaliku. non xam nga woy yooyu du nekk luy mën a génne cassette parce que xam nga jaay day nekk ay woy yoo xam ne nekk jaayi marché la waxu marché day wax yoo xam ne day xaw a yoo xam ne du rafet. comprendre nga loolu nekkul lu lii way looloo tax quoi léeg-léeg nga dégg nag waykat yi nii sax xaw cee cof yokku ci comme ku mel ne Pape Coppet way na ay naan bal bëtër ba ca boppalal ba du wokke du màkke affaire yooyu yëpp ñun mën nañ ko mais maanaam loolu dafa am lu tax ñu ko doon taasu donc yooyoo tax mais yooyu yor nañ ci lu bari xam nga mais loolu nekkul loo xam ne maanaam tey ci cadre musique nga koy teg parce que musique da ngay wax li nga xam ne ni ko donc loo xam ne dafay éduquer loolu daal. alors justement bu fekkee da ngay jàngale ci li nga xam ne lii moom mooy sa musique danañ wax Pape Laye ban xeetu musique lay def parce que kenn ku nekk d'ailleurs am na koo xam ne kii sax laaj na ko ne Pape Laye lan moo tax rek mu yem ci mbalax bi moom mbalax la gis ne daal xëy na moom ngay def rek. En Sénégal hace un día soleado del avión baja una persona de corazón Vietnam en Sénégal hace un día soleado del avión baja una persona de corazón pencum Jolof. donc loolu soo xoolee donc mën naa ne dama la indil benn ton espagnol pour wan na la ci lépp la ñuy woy peut-être nag mbalax bi mooy ëpp parce que tamit fii leen dëkk te loolu mooy suñu culture mais dañuy woy ci lépp ndax nit boo ne duggee ci dara ne da ngay def métier boobu yaakaar naa waratoo cee am looy am différence parce que ëllëg mën nga tase benn espagnol ñu boole leen nga war a woyandoog moom mën nga tase benn arabe nga war a woyandoog moom mais donc même soo déggut arabe bi di nga mën a defar langue bi ngay woyee yow ba dugal ko ci mélodie boobu loolu moo ci am solo. mais taasu moom donte ne moom nga dooree mais ci marché yi mais defatoo ko benn yoon sa musique. non léeg-léeg da nga cabaxal mais dana nekk loo xam ne nii que dana rafet parce que comme bi ma woowee Abdou Ndiaye Kaaji transitaire affaire yooyu maa ngi naan rokkin ma ko ma rokkin la ko su sef neexut sefalu du neex bëgg yëg gëm wóolu safoo faale naa leen donc yooyu comme loolu mën nañ ko ci def. souvent balaa ñoo ñëw ci Jolof nga jël sa groupe bi duppee ko Jolof Ndaje boobu tamit xam naa tur bu màgg la de naka nga xalaatee li ni mel. waaw xam nga yooyu yëpp bi ñu koy def gën nañ fi nekk xale mais suñu borom moo lay dimbale ba maanaam rek teg la ci yoon yi da ngay wax rek yow mu am barke ba tey muy Jolof Ndaje mooy tey carrément que donc ak bëgg nañ yaatal affaire yi egg fu ne mais parce que tey yàlla na yéex mais comme tey su ma génnoon àdduna ci Jolof la may yóbbu kon naa fexe ànd ak waa Jolof daje ak waa Jolof keneen ku dugg nag dugg waaye daal man Jolof laa jiital ci lépp. alors Jolof nga jiital ci yëpp Jolof Ndaje mais ndax tey duñ ne Pape Laye daara ba bëgg la dëkkal daara mais waykat wax dëgg yàlla Jolof yëpp ngay mbubboo ndax bu boobaa tamit doo jàpp ne xëy na war nañoo gën a mën a xoolaat wax ji ndax Jolof nga fi nekkal. waaw dëgg la daara laa dëkk waaye Pape Laye Jolof la xam nga ndax Jolof mooy Sénégal yaa ngi dégg de waaye nag Pape Laye ci Jolof fan la dëkk daara Jolof ci koñ bu naan Manko loolu la mais su ne la Jolof Ndaje rek jeexal nay wax Jolof gépp lañ fi nekkal Jolof gépp la ñuy woy ba muy ci mu xaddam yi woy nañ ñoom sëñ Ndongo Likor ñoom sëñ Abdoulaye Mengu Bula Basiru Si Mérina Alaaj Góor Saana Ñangeet donc sëñ Moon Njaay Ñama donc ak ñeneen ñoo xam ne ñu fi ku mel ne Maam Tamsir Dam ñoom ñëpp donc am nañ yéene bi pour def ko mais xam nga woy sëriñ dafa jafe ndax da nga koy gëstu cadre yi tamit ñu ngi leen di woy ak ñi nga xam ne tey Jolof bàyyiwun kenn parce que man bi may commencé samay xarit laa njëkk a woy ñoom Chérif Ndiaye ñoom Demba Diouf ñoom Modou Seck war xoox te ñooy ànd donc parce que fu may dem ñooy ànd loolu la daal moo tax ma woy leen ci morceau ànd bi ci laa wax naan ànd jàmm ca gën jàmmoo jubala ca gën yëral te di suturaal bu lañ bëtu ay bonum daal lañ bëtu lu bon warul xam ba ca mooy li war bokku jëkkër jarul di ñaaw bokkoo ko jarul di ñaaw
te ngeen roy ci maam Adama ak Aïssatoy. oui mais justement xam naa da nga xaw a tontu ki xam ne kii mi ngi doon wax ne Pape Laye ay texam ndax ay texte la yoo xam ne mi ngi yeetee naka la koy bindee naka la koy xalaatee en tout cas bii bokk na ci thème yoo xam ne ñit ñi ñu ngi koy dund. jolof jolof fu mu dem ñu fonk ko jolof jolof fu mu ne ñu wóolu ko am nan fu la am fayda am dignité looloo waral fu ñu dem ñu wóolu leen. xam nga donc côté texte nit mënut a wax boppam mais yaakaar naa ne kooku bu dégloo sama album yëpp dana xam ndax ñun ñu ngi yeete wala yeetewun te li ñuy woy tamit jolof moo ci ëpp parce que nit ki tamit wax dëgg yàlla am li nga am da nga koy sol fësal ko ne lii nga am waaw su ko defee nag leneen nga mottali rek waaye ñun jolof moo ñu ñor. oui justement jolof boo dee ba nekk waykatu jolof ndax Pape Laye màggee na jolof ba nga xam ne yàgg na fa ba xam culture jolof ba xam magi jolof comme ni nga waxee léegi am na mag yoo xam ni way nga leen am na ñoo xam ne yaa ngi bëgg a way waaye gëstu beeg yooyu loolu lépp du yomb ndax dugg nga dëgg-dëgg ci culture jolof xam magi jolof lan la ñuy tudd ñi fa nekk tamit lan mooy seen jikko ak ban genre nit la ñu. waaw magi jolof moom li ñuy dund mooy jom ngor fulla ak fayda comme ni ma ko woy ci jolof-jolof ndax bi may woy jolof-jolof ki nga xam ne tey mu Youssou Ndour nekk royukaay daanaka boo xoolee répertoire am yu ci bëri da ca woy jolof bi ma bëggee woy jolof ma ne du yomb ndax Youssou Ndour woy na jolof ci fànn yëpp. soo waxee tam ñu ne la ko kii. waaw ma calcul loo woy rek daanaka laal na ko loo ci woy rek woy na ko ndax ci jolof donc mais xam nga boo amee yéene pour def dara pour dem nekk dëgg ci yow suñu borom moo lay dimbale. ci laa toog daal am yéene bi fu ma toog di jéem a kare ci jolof rek ma toog benn jour rek suñ borom mel dafa am lu ma woon rek ma ne jolof fu mu dem ñu fonk ko jolof fu mu dem ñu wóolu ko am nan fu la am fayda am dignité looloo waral fu ñu dem ñu wóolu leen ma enregistré ko sama téléphone bañ ko perte di ko répété pare ci laa defal texte bi ma ko génneen ma ci sant yàlla ndax am na fu ma yóbbu am na lu ma defal. kon Pape Laye kenn du ko bindal moom mooy xalaatal boppam enregistré boppam denc ko dajale ko. waaw mën naa wax ne bind bi moom ni muy demee mooy comme vieux dame ni ñu toogee nii di waxtaan man su may waxtaanee boo waxee lu ma amal importance rek jël naa bind sama téléphone denc. te booy wax ni inspiration bi day ñëw xalaat bi. waaw su xalaat bi ñëwee léegi moo bi ma capté woon ci yow dama koy jël su àndee texte ma boole ko ci xam ne loolu dana am solo noonu laay doxee waaw. oui alors tey jii kon wax nga li nga xam ne li moom mooy magi jolof yi d'abord bokk na ci mooy yi nga njëkk a way ci magi jolof yi lan moo tax nga tànn magi jolof yooyu te kenn ku ne xam na ne way kilifa diine yombut nga dugg ci sa gëstu yi ni nga ko doon defee tey ba génne way bi lu ci mel ni moom Alaaji Daawuda Dia nga dëxañaane ci daanaka kilifa diine yu bëri ci biir jolof yomboon na gëstu bi. Alaaji Daawuda di mbër soo ko xamul laaj ko bulel lamp diine moo ko fa taal biir jolof lii maa ko dëggal xam naa ne góor gi demayam ak doyam xamee su ko Maodo ko jàngal xadamal ko jolof a ngi xaalal ma koy donc loolu lu tax ma woy ko dama toog benn kilifa bi may def musique mu ne ma bay si sa wew tànk ma ne ko luy loolu mu ne ma dangay tàmbalee fi nga war a tàmbalee Alaaji Daawda mën na li ñëpp man xam li ñëpp xam te kenn mësu koo woy te sooy woy da ngay tàmbalee sa cosaan ab jolof-jolof nga dem na nga gëstu si laaj ci xam ci woy ko boo ko defee doo ko rëcc te rëccu ma ko ndax lu tax rëccu ma ko mooy Pape Laye musta jaar fenn kenn jàngalu ma musique jaaruma ci benn groupe yaa ngi dégg de jànguma musique fenn tamit waaye ki ko jàngi ak ki ko doon nag ki ko xam fun taxaw suñ ma joxee micro suñ waye ma way loolu moom suñ borom dimbale na ci barke Alaaji Daawda Dia waaw. oui alors tey jii way boobu di Alaaji Daawda Dia am na kenn koo xam ne kii xëy na sax nee na am na ku ko bindoon ba pare xëy na Pape Laye dafa jël la mu bindoon mu wayaat ko ku ci mel oustaz Malick Mbengue ndax loolu am la. waa oustaz damaa ñëw pour way Alaaji Daawda bi mu ko déggee ñu ne ma kii de ndongo daara te day bind ay taalif moom sax moo ma wóolu boobu mu ngi yor benn télécentre ne ma dama laa soxla ñëw ba sama kër seet si ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma man de damay taalif affaire yi ma ne ko man de sëñ bi laa bëgg a woy ci sama album ak yeneen woy mu ne ma man de am naa ci lu ma ci am bi ma ñëwee woy Alaaji Daawda comme ni ma la ko waxee bi ma ñëwee Alaaji Daawda wax ci li ma ci am mooy mu am lu ma ci wax ma ne ko waaw donc baal mu bind loolu yóbbu su ma demee li ma yor su ma tut ma mottali yàlla dogal tamit ma jël li ma am booleeg la ma am boole mu nekk loo xam ne tey wax dëgg yàlla ñëpp rafetlu ko ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax waaw loolu la ndax Malick tamit li ñu ci jubaloon mooy doomu jolof la gis na may yëngu muy yëngu ci loolu
woo ma parce que tey jàmbur boo ko doon defit xam nga moom boo taalifee te génnoon kon amul sens waaw boo bindoon waxande taalif te kenn mënu koo génne amul benn njariñ waaye loola maa ngi ci gërëm moom it wax dëgg yàlla. alors nga def ko mais du Alaaji Daouda Jolof dong nga way am na ñeneen tamit ñoo xam ne ay kilifa yu mag lañ ci biir Jolof. waaw woy naa comme ni ma la waxoon Alaaji Ndongo Likor bu Linguère woy sëñ Abdoulaye Mbengue Mbuula woy naa Serigne Mor Ndiaye Njama woy naa Alaaji Basiru Si Mérina woy naa Alaaji Góor Saane Ñangeet ak ñeneen ba ci maam tam si daam loolu maa ngi ko bëgg maa ngi koy jéem maa ngi koy fexe donc loolu la incha allah Jolof ñun bëgg nañ daal fuñ ci mën a teg suñu loxo rek danañ ko def ba ci yeneen ak projet yi ñu fay def ak yëpp daal ba ci kilifa yi fa nekk ak yéen ñii nga xam ne tey ay jeunes ngeen cadre di jàppale Jolof pourquoi ta dama laa war a woy daam parce que li ngay def nii maanaam il faut ñuy wone ko yaatal ko leeral ko réew mi xam ko ndax yow mënoo taxaw fenn naan maay vie daam wala nangam tey émission bi am na ñoo ñu ngi lay déglu mais ñu ngi lay bëgg a gis donc tey nit ki sa alal da nga koy mettre en valeur soo ko mettre en valeur rek tey ñeneen tamit jox la gëdd bi nga moom vie. alors oui def nga ko mais léeg-léeg nga bëgg a way kilifa wala nga waye ko nen na ne ñu nga génn xëy nañu wala téléphone ne ni nga ko waye ni neexuñu wala li mosula arrivé. non man loolu mosuma daal parce que man bala may génn dama koy préparer xool ko segg ko comme ni ma la wax donc loolooy tax su ma paree dinaa ko jox ay kilifa ñu déglu wax dëgg yàlla am Alaaji Daouda lay woon na mbirañ ci bi ma ko njëkkee woy morceau bi avant muy pare mixé gun ko bi ma ko jëlee njëkk ko playback fi ma ko njëkk a playbackee benn paa moo jógee këram dégg woy wi ñëw bëgg a di crise foofu naan bàyyi li nga def arrêté ko damay dee ndax kii maanaam man sama lépp moom la sama doom moom laa ko tuddee sama yëpp ma arrêté morceau boobu woy naa ko cinéma daara ndem si yàlla Fat Diop yàlla na ko yàlla xareel jànna mu xam ci cinéma bi Alaaji Daouda man xam naa lim ma defal man moo tax maanaam tey maa ngi sant yàlla bu baax a baax di li ci yenente bi bu baax a baax di ñaan ci Alaaji Daouda yàlla na yàlla yokk leeram taan ci barkeem mooy sama sëriñ man moom laa gëm. amin alors mbokk yi may fàttali yéen a ngi ci Ferlo FM ak Jolof Actu ñu ànd ak seen émission pencum Jolof ak Pape Lay waykat njiital Jolof ndaje alors mais Pape Lay li nga xam ne li wax nga ko nii tey jii am na si kenn koo xam ne kii xëy na ci internaute yi comme noonu lañ ko baaxoo di ko ànd ak ku ñu dalal ku ne ñoom itam dañu bëgg a bokk ci waxtaan wi di laaj seen i laaj lan moo tax Pape Lay gën a am doole xëy na ci Ndakaaru que Jolof gi nga xam ne fa la fekk baax xëy na ci misaal booy amal ay organisation ay soirée fii lay gën a feesee ka Jolof ndax loolu constat boo def la gis-gis. non Jolof bonte fees na parce que biñ fay mujjee g ça fait ay 8 mois jeune ci foyer bi mais dafa fees del wax dëgg yàlla am dama kontaan keroog Jakarta maan yi ñëpp a ñëw Jolof gépp génn mag ñi sañse ndaw yi ñëpp a ñëw man keroog loolu daf ma yéem c'est que xam nga distance bi rek la te aussi donc déplacer orchestre yombul donc ak subvention yi ñu war a am amoo ko booy tëgg foofu mairie bi du ci jàpp ci lenn sooy def Sorano mairie bi du ci jàpp ci lenn loolu rek la donc nga di ko defal sa bopp tamit yombul daal loolu rek la mais suñ sañoon ñun chaque semaine dañuy jouer Jolof di jouer Daara parce que Jolof ndaje lañ wax looloo waral tamit ñu ngi fii mais programme yi may def fii ñu koy feesal fii Dakar ay doomu Jolof lan ñu ngi fii ci dëkk bi di dem Jolof juddoo fa yaroo fa loolu rek la Jolof ñu ngi fépp ci àddina bi. oui justement balaa ñoo ñëw ci Sorano bi nga xam ne am nga ko mais 2009 dafa am ñoo xam ne ñi dañu gisoon ne da nga doon wàcc ci Jolof di amal ay tournée ci yenn communes yi mais nga gët a gër rek mel koo dakkal wala boo ko dakkalutee nga wàññiku lan moo waral wàññite boobu. waaw dakkaluñ ko sax xam nga def nañ tournée yooyu wax dëgg yàlla mais mooy li ma la wax rek xam nga yooyu boobu noonu danañ am subvention mairie di ñu jàppale xam nga am lu muy génne defal ñu ko ñu ma dox ko affaire yooyu mais mairie bi mu toogee ba léegi du benn dërëm boo xam ne génn na ko jàppale ko ci wàllu culture muy Pape Lay ak subvention yi moo la doon jàppale pour nga mën a def tournée yooyu. waaw mais mairie bi nii bi mu toogee ba léegi ñun loolu mun la subventionné yoo xam ne da nga def tournée yooyu yëpp di yóbbaale orchestre di yóbbaale ay artistes Jolof parce que ñun ñëpp fekkee nañ ko loolu xaaj bëri la. waaw xam nga loolu du xaalis bëri parce que mairie da ciy teg benn loxo rek boo xam ne yow dana la yokku fit parce que soo demee concert yi da nga ciy génn aussi nit ñi dañuy def entrée dañuy dagg billet te donc dëkk yooyu danoo am jom nekk nit ñoo xam ne danoo gëm seen bopp boo ñëwee day fees mais man dafay baax am loo benn appui boo xam ne da nga koy yore donc pour transport bi nga def ravitaillement yi nga yóbbu artistes yi xam nga comprendre nga bâche yi ngeen di luyee sono yi ngeen di luyee yooyu yëpp da cee am solo donc même su dul loolu aussi donc Sorano yooyu yëpp ñu ngi koy def nekk ambassadeur fii ci Dakar tey wax dëgg yàlla di défendre Jolof mais lu toll ne Sorano nga def ko ñaari yoon sa mairie deful la dara loolu dafa nekk loo xam ne maanaam man rafetlu ma ko.
waaw. alors moo tax nga dëkkal tournée yi ci 2009 ni ko Dame Mbeng bu tese kere jàppante te waa tese kere ñu bëri ñu ngi lay xaar foofu alors Samba Galadio Ba moom itam jàpp naka nga gisee li nga xam ne mooy wàllu culture ci biir Jolof ak askan wi ni ñu ko bàyyee xel laata ñuy ñëw ci Daouda Ka di jëdeef mi nga xam ne moom itam dafa gis ne fii nga gën a amee doole ci Jolof gi nga xam ne fa nga fekk baax xëy na par rapport ak organisation yi nga xam ni yaa ngi koy amal alors tournée bi expliqué ko mais Samba Galadio loo koy tontu bu fekkee ne tolluwaayu culture ci biir Jolof. waaw mooy li ma la expliqué rek maanaam tey Jolof dëkk bu mag la dëkk gënu koo neex ci Sénégal dëkk bu màgg la tey Jolof moom ñun moo ñu gënal lu mënta am kon nag ñu ngi waxaat appel Jolof yi nañ ñu gën a jàppale ñun doomu Jolof yi parce que tey wax dëgg yàlla am tey ñun valeur Jolof rek la ñuy wone loolu ñu tax a jóg donc wax dëgg yàlla am di leen ñaanal ñoom tamit yàlla dimbale leen. doolu leen di xéw lu baax a baax a baax. ndax yaa ngi wane culture Jolof par exemple porteur de voix nga artiste bu Jolof la ñëpp jàppee nañ la ko mais ndax yaa ngi wane dëgg culture Jolof. waaw dëgg la ñu ngi koy wane parce que xam nga tey clip Jolof bi ma koy def dama dem ba yang-yang wane monument ba wane kër buur bi loolu lu garaaw la parce que ñu bëri ngi dégg yang-yang xamun ko nga génn capitalu Sénégal loolu ci documentaire rek la war a jaar mais damay profité ci yooyu yëpp di ko fexe di wane sama dëkk di sàcc di wane sama dëkk waaw kon donc ñu ngi wane culture Jolof ñu ngi koy wane bu baax culture Jolof yang-yang culture Jolof la mu xaddam maam alaaj Daouda référence Jolof la kon loolu lépp soo ko boolee mooy culture bi rek mooy li fi am ñu ngi koy wane di jox appel tamit Jolof yëpp di leen xamal ne ku ma ci gisagut rek wala may def dara waxuma la ko rek xamal dama amut say coordonnées wala gisanteegun wala xamanteegun waaye man képp kuy doomu Jolof duma la yemale kenn waaw. oui en tout cas li nga wax am na solo mais musique moom dafa mel ni Pape Laye ay jamono lañ ko gënoon a bay xel comme ni nga wax 2009 boo daa def dara day fees askan wi di génn mais lu tax mu mbir bi xaw a dellu gannaaw. peut-être que ñun day wax dëgg ñu ngi ci avancé ñu ngi ci sant ndax fu ñu tëgg mu ngi fees wax dëgg yàlla ñu ngi tëgg muy fees ñu ngi see saare ba di ko jéeg waa Prise Art ñoom. Jolof laay wax. waaw mais Jolof yi lañ ko tuddee fii programme yooyu def yëpp parrainage boo dégg koo ci dégg rek turu Jolof la ñoo nekk fii Dakar ñooy ñëw ñoo koy feesal ñëw ànd ak seen i soxna wax dëgg yàlla seen i xarit ñëw ñu ñëw mu neex ndax ay saare ba da ngay ñëw def ko am na ci yoo xam ne da ngay gis benn Jolof bu jënd 100 ticket maye ko. est-ce que duñ dem sax ba ne Pape Laye xëy na dafa raciste li mu nekk Jolof bi dafa fiir moom bëggul même clip bi sax daanaka Jolof ñëw si ëpp Pape Laye. waa dëgg loolu nag waa Dakar ñu ngi koy kaas ne ma booy nag vraiment li ngay woy neex la mais nag Jolof doy na da ngay génn feneen même musiciens yi may jël sax suñ ñëwee studio Papis Konaté def na booy taxawal bala ñoo commencé mbaa doo fi wax ay affaire Jolof rek nit ñi sonn nañ de waxal feneen Pape Laye dimbale ñu nag yow nag Jolof moom desalu tooleen ñoo la desel mais yow léegi jeex la ma ne ko mais baax na bu problème mu ne ma non soo waxut li ngay woy nii commencé du ma taal ordinateur bi ba nag waa taalal garaawut affaire yooyu donc loolu lépp dafa neex comme dem nga ba jàmbur yi sax dañ lay jëy loolu sant yàlla daal waaw. alors oui tey jii xëy na ñu dugg ci soirée yi nga xam ne yaa ngi koy amal mais tey jii Sorano bi nga xam ne amal nga ko barki Dembo Ndiaye boobu tamit askan bu bëri génn nañu loolu tamit waa Jolof ñëw fees ko. waaw loolu waa Jolof ñëw nan waa Dakar ñëw nan mais loolu lépp wax dëgg yàlla am dañ ci sant suñu borom def nañ ñaari yoon Sorano yàlla dimbale ñu wax dëgg yàlla am tamit am ñu ci jàppale suñuy nit waaw ñu nekk loo xam ne donc. parce que Sorano tamit yombul. waaw yombul mais dañuy xam ne Pape Laye nekkul ci label lépp moo koy defal boppam xam nga lépp lu may def ma war a tëgg Sorano dama ciy dox sonn ci du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg di ko def donc ñu xam ne tey amul kenn koo xam ne tey maanaam toog naa tey ñu mën maa tey garanti ne ma tey fii dañ la koy fayal loolu awma ko donc damay taqale fii taqale fee taqale feneen. mais label bi lan moo tax gën duggoo ci label bi exactement. non label xam nga da lay tënk parce que lu may tënk vie dame boo ma soxlaa bala maa def ak yow benn affaire il faut ma wax ak ñoom label mooy tax yow sa mbokk bu la soxlaa ne la kaay defal ma danga naa leen waxal ak ñoom directement te man dama bëgg a oser daal moom sama bopp loolu rek. alors indépendance bi nga xam ne yaa ngi koy xëccu moo tax xëy na awoo kenn da ngaa xëy rek def say mbir di ci dem di ci jéngu comme ni ñëpp di defee mais loolu tamit ndax moo la gën a freiné xëy na ba ñoo xam ne ñi xëy na yaa leen dàqoon a way sax ba tey ñi ngi jaar sa ko di jàll. non du freiné xam nga Sénégal dañ ne mën a waaxu xam yoon wee ko gën neex ngoon te xamal fooy fanaan fii gis nga ku fi nekk ci label te mënut dem fenn xam nga siiw ak tekki bokkut yaa ngi dégg. maanaam nit mën nga ñëw aw nit mais taxut nga yor direction bi taxut nga am fi benn décision ñun li ñu yor ñoo ko moom aussi jànguñ ko fenn yàlla moo ñu dimbale rek xiir ñu ci ñu koy def mais ñu ngi ciy sant ndax oto bi ma yor
ci woy laa ko amee damaa woy Sorano ba nit jël caabi ne ma am kon maa ngi ci am dara yaa ngi dégg am naa ci sama place su ma xëyee déw ma fenn ci laay xëy toog jàpp sama jàmbur ku ma soxla fekk ma fii kon yàlla ak ma ciy jàppale ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ma yor ci sama kër yor ci sama soxna kenn gisuma may dugg ci lu ñàkk fayda wala def defi caaxaan li ma gëm mooy comme li jolof-jolof gëm boppam mooy liggéey jaamu yàlla su ma waree woy su ma waree woy ñëw toog xëy sama place donc tey loolu laay def ndax ab jolof-jolof looloo ko war gëm boppam am fu la. en tout cas mbirum artistes yi comme ni nga ko gisee laa nag léeg-léeg ko ci dugg ñu ne mbaa doo bon wala doo dugg si nag si noonu loolu yaa ngi koy sóoraale ak fi nga bàyyi ko. waaw loolu ñu ngi koy sóoraale di ci góorgóorlu lépp di ko sant yàlla rek ndax xam nga nit moom yàlla rek moo lay dimbale waaye yaakaar naa bi mu tàmbalee ba léegi yàlla dimbale ma nga xam ne mosuñu dégg ne Pape Ablaye moo def lii wala moo def lee wala moo wax lii pour bëgg bës fii ku bëgg ñëpp xam la boo waxee toj te ñëpp xam la boo waxee loo war a xam wax ñëpp xam la mais loolu siiw jaru ko xam nga jaru ko parce que loolu lan moo wóor mooy liggéey rek boo dee liggéey bés dina ñëw liggéey dana feeñ ndax li tubaab di wax rek c'est le travail qui paye. alors oui justement bu fekkee ne wàllu subvention ñu gis ne Pape Ablaye xëy na ni ko mairie bi waroon a taxawoo ko mais du yow kese xëy na booy wax sax da ngay waxaale artistes fa nekk yëpp koppar yi nga xam ne ñu ngi koy génn di ko dugal ci culture booba tey mënuñ ko fexe xëy na ba génn wala yéen ngeen jot ci lan nga yaakaar moo ko waral. man loolu xawma lan la parce que donc buggate nañ ci ba sonn dem nañ fa ba sonn wax nañ ci ba sonn kenn xamul lu muy nduru mais daal côté culture moom su fekkee rek dëgg la bëgg a wax mooy culture moom mairie daara laay wax parce que fa laa dëkk ñun lan war a am amuñ ko ca lan ca war a jot jotuñ ko ca jàppaloon ñu ñun ci wàllu culture du benn dërëm boo xam ne dimbale nañ ñu ko ci. c'est la première fois mais war nañ leeral xaalis boobu tamit fan lay dugg war nañ ñu wax xaalis boobu fan la ne parce que chaque année bu jàll xaalis culture bi génnewuñ ko donc la war nañ koo leeral wax fan la nekk. oui mais am na maire yu fi jaar ndax li ci Maawo Ndiaye bii nekk fii nii Momar Ndiaye moo fi mel ni Pape Sarr ak Ali Salax bi fi jàlloon ñoom ñëpp. non ñooñu daan nañ ko def mais comme Maawo moom bi mu toogee ba léegi loolu amul waaw. jox leen benn explication. man day wax dëgg toujours soo waxee mu ne payeur nee na xaalis amut wala nangam donc payeur moom donc comme loolu lañ ko fi tegee te moom moomut xaalis bi te de moom en tant que maître signé ñu war a jëf loolu ñun jaaxal nañu trop waaw. boo la jaaxal nañu du yow kese kon artiste yëpp la. waaw parce que bëri na ñu ma ci woo di ma ko jooyte di wax maa leen man day jotuma parce que dañuy foog ne man jot naa maa leen man jotuma dara ñu ne ma même su Sorano bi maa leen jotuma dërëm même fii Dakar wax na ma mbaa ak sa mairie bi da xanaa dana la jàppale ñoo la war a fayal saal maa leen joxul ma benn dërëm. est-ce que luñ xam la tamit ndax xam ne dëgg-dëgg dañ la war a subventionné dañ la war a jàppale. non ñoo la gën a xam loolu parce que mairie subvention yi am na sport am na culture am na leneen ak leneen ñu ngi def pour sport bi. ñu ngi def pour leneen ak leneen mais culture bi ci boppam laa xamul lan moo ko téye wala boog élément yi ñu fa teg pour culture ñoom peut-être ñoo deful seen liggéey xëy na ndax. wala xëy na seen xam ci culture war a des tamit peut-être. non loolu mënu ma ci wax parce que nekkuma ci mairie bi donc ñu ngi fay liggéey ñooñu war nañ jëlaat seen matukaay jéem a doxal loolu mu dox parce que loolu tax ñu teg leen fa xanaa du leen fa teg rek pour ñu xëy rek di wàcc ko xëy ka dem. mais yan démarche dëgg-dëgg nga def yoo xam ne leer na la sol nga saw dàll dem nga waxtaan ak la maire sinon woo nga ko téléphone wax ko suñu subvention yi xale yi kat ñi ngi may laaj xëy na dem nañ ci ba yaakaar maa ngi jot ñoom jotuñ loolu lépp bu boobaa danañ wax ne Pape Ablaye kat xëy na li mu ci waroon def na ko ci mairie bi moo def li mu waroon def. loolu du benn yoon du ñaari yoon wax naa ci dem naa fa woote naa ci téléphone toog naa ci ak maire yooyu yëpp dox nañ ci mais dara ba tey jii nag benn affaire doo ci topp yi daw rek men loolu moo yor sa àddina waa dafay rafet rek ci affaire bi mais loolu mënuñoo teree dem ñun parce que nit ñaa ngi ñuy jàppale mais da doon rafetal affaire bi dafay neexal laax bi daal. alors lu lay métti la dans la mesure où gis nga sa naataango artiste yoo xam ne ñu ngi fii Ndakaaru ñu ngi leen seen i mairie ñu ngi leen jàppale wala kilifa yi wala état mi ngi leen jàppale. déggoo li ma la wax fii nga xam ne fi la nekk rek fii ci Dakar Soprim gi ñu ne maire bi dafa subventionné yónnee ñu ñëw def déplacement ak dérangement ñëw jàpp te bokkul Jolof mais dafa taal otoom ñëw ba fii sama base ñëw seet si ma pour wane ne maanaam tey mbir mi dañ koo rafetlu affaire yooyu mais terewul man nii di Jolof laa su ko neexoon ne du ci ñëw mais terewul def na comme fii ngeen nekk loger fii def fii seen siège fii donc dana ñëw dugal suñu loxo jàpp rawatina nag kon fi nga cosaanoo. alors oui mais wax nga ko mais au retour tamit lan la Pape Ablaye defal mairie ba tamit ci wàllu culture ci musique bi muy xëy moom lay yëngu booba ne xëy na bu sàkko subvention sax ñu jox ko. mairie bi lu ma leen defar mairie bi kay ñoo ñu war a defal ñoom ñoo war di organiser ay manifestations régler ay festival parce que ñu ngi fa tabax centre culturel bi il faut ñoom ñu njëkk ko wane yoon wi di def ay événements ay fête de la musique amee comme yu mel noonu ñu subventionné woo ay artistes def benn fête bu mag comprendre nga pour loolu la dëkk bi am développement wuñ la benn yoon pour yooyu wala loolu mosuma ko gis man wax dëgg yàlla am
mosul ma ci woo mosul ma wax benn programme boo xam ne mairie bi moo expliqué di année bi nii da koy def artiste Jolof yi gis seen bopp ñu lancé leen tey loolu moom wax dëgg yàlla. mais yow miy mag tamit ci artistes Jolof yi lu tax tamit xalaatoo leen loolu parce que ñoom may na xëy na xamuñu musique bi fête de la musique ni ñu koy organiser fii xëy na ñoom xamuñ noonu lañ ko war a organiser Jolof yow nga def démarche yi nga ne neen ko organiser. non kon culture bi ñu boole ci seen mairie bi kon nañ ko dindi parce que dañoo def ñoom am loo xam ne culture dafa am ci mairie bi sport am ci bu fekkee xamoo loolu da ngay éliminer culture bi mu bañ a am su culture amul rek kenn dootu ci waxati dootuñ ci denc dara lu dëgg mais comme def nañ ne tey dañoo am conseil municipal pour culture bi loolu ñoom ñoo koy décider ndax seen liggéey la ñooy démarche loo dox ko lijjanti ko quant à man yoruma mairie yoruma dara samay propre moyen laay demee su ma amee sama moyen mën naa ñëw tëgg ci dëkk bi mais yenn engagement yi soo amul benn affaire mënoo ko def soo ko defee tamit ëllëg problème nga ciy jëlee parce que yombul nga déplacer orchestre fii luy sono luy oto bu yóbbu artistes yi ravitaillement fay ay publicité ak yëpp loolu yombul du lu ndaw waaw mais toujours ñu ngi koy jéem di ko jéem di def mais soo paree même boo ci amul dara sax da ngay fexe bañ a perte rek mais defal ko sa askan rek après loolu day sedd sa xol. oui alors lu mel ni Jan dancing wala lu ci mel ni centre culturel bi nga xam ne bi taxawal nañu ko fa foyer ma nga fa woon cinéma ma nga fa woon alors mais tey jii jëpp yooyu ndax yaakaar nga ne dëgg-dëgg mi ngi leen di jëriñ yéen artistes yi. ah man day wax dëgg sama programme bu mujj bi foofu ça fait ay 7 mois 8 mois joué naa foofu ci foyer bi wax dëgg yàlla am joué naa fa Jolof gépp génn ma kontaan ci trop musiciens yi ma doon accompagner kontaan ci trop ne ma booy si dëkk bi dafa neex ndax daara dëkk dàq ko moom ci réew mi. kon xam nañu musique waa Jolof. non Jolof xam nañ musique ay nantee fa nekk ay ndaanaana fa ne ah Jolof nee naa la mooy Sénégal lu waaye di jaay ci àddina boo tase kab Jolof mu ne ko cee jaay dara ndax yàlla may nañu xel. waaw oui alors Pape Laye ci Sorano bi wax nañ ci li ñu waroon a wax mais dinañu ñëw tamit ci soirée bi nga xam ne bi ay décembre def na ko barki Dembo Ndiaye grand théâtre di koo xam ne kii xam nga ko lool alors sa relation entre yow ak autorités yi nga xam ne ñi ngi Jolof kilifa yi nga xam ne ñi ngi Jolof yaa ngi leen di way am na ñoo way ñoo xam ne way nga leen am ñoo xam ne wayagul leen loolu doo ci dem ba am ci jafe-jafe fiiraange na ma way lu tax wuyu ma voilà. non xam nga nit mënoo way koo xamut. comme li may compte nii nit ñi comme waykat ni nga defee dégg nit rek dem way ko wala gis nit nekk ci benn action rek léegi nga ne danga koy non man xaw ma loolu man su ma lay way dama lay xam dama lay gëstu dinaa la xam dinañ am relation aussi waaw. mais doo fi nga xanaa rek di way na borom alal yi rek na xanaa de. non ñun ñëpp la ñuy way parce que dégg ma samay xarit laa njëkk a way tuddal naa la sànq su ma ci kiyaate damay répété wax naa la ba ci yow mii sax tey sa site bii nga yor dañ la war a way parce que nit buy def loo xam ne ni dafa rafet da nga koy wone pour nit ñi gis valeur bi. yow noonu ngay tànnee doomu Jolof yi gis koo xam ne kii mi ngi def action yu rafet nga tànnee ko noonu ne war nga ko way. waaw noonu la parce que nit maanaam bu def lu baax du question alal jeeg dara mais maanaam nit bu defee jaloore da ngay wane jaloore bii mu nekk royukaay nga encouragé ko ndax keneen ki ka mënoon te defu ko xool ci loolu man Aly Ndiaye Martalia laa njëkk a way. Aly Ndiaye Martalia. waaw di sama nijaay di sama xarit di ma jàppale man wax dëgg Jolof gépp ñu ngi sama gannaaw di ma dimbale. yàlla booleel na ma ak ñëpp wax dëgg yàlla moo tax maanaam tey yar rek ngay gis ci man ak teggin yaa ngi dégg ak teey parce que dafa bëri kilifa yooyu Jolof yoo xam ne ñu ngi sama gannaaw di ma jàppale am na ci ñoo xam ne sax bëggun ma way leen billaay walaay taal li ñu may defal ñi may way sax defaluñu ko. lu leer laa la wax billaay walaay taalaay parce que su may def Sorano day am ñoo xam ne ñoo koy fay su may def yeneen ak yeneen ak yeneen am naa xarit boo xam ne fu may tëgg fay musiciens yi daf ma koy jox. li may fay musiciens yi daf ma ko jox ne ma am yóbbu ko maa lay fayal musiciens yi foo munti jouer donc loolu te kooku sax dëkkut Jolof ku mel ne Pape Dame ma koy gërëm moo may oto bi ma yore tey ma la Pape Dame Ndiaye doomu Jolof la moom it wax dëgg yàlla nekk nit ku baax ku mel ne Abdou Ndiaye Kaaji tamit transitaire ñooñu noonu mënuma leen bañ a lim parce que bëri na loo may def loo xam ne su du toon ñoom tey du ma ko def. ak jeune cadre Jolof yi tamit. ak jeune cadre Jolof yi ku lim juum. xam nga ñoom Idriss Samb wax dëgg yàlla mouvement dem bëri nan ñoom Abdou Thiam xam nga ñoom ñëpp dañ ma jàppale ñoom Aliou Nguy may def Sorano jàppale na ma xam nga mais nag awuma koo xam ne maanaam par exemple tey su ma amoon ko ma fayal sama saal fay lépp kon ma tas àddina. mais ndax xam nañu loolu yaa ngi ko bëgg nga ko kilifa yi Jolof yi xam nga yow xam nga leen lépp loo xam ne lii xëy na soxla bu ñu yëgul la mais lu njëg mën nañ ko faj. déggoo la ma la wax Sorano du lu ndaw Sorano moom boo ko xasee wax rek
moom jeex na dafa nekk loo xam ne du lu yomb waaw loolu la mais maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wax dëgg yàlla am di nuyu tamit Samba Ndiobène Ka mu ngi may jàppale kii jolo yaa ngi may jàppale wax dëgg yàlla am man nag du ma gërëm ku ma deful dara wax dëgg yàlla am. alors oui mais Solano Aliou Nguy jàppale na ma Samba Ndiobène Ka jàppale na ma Abdou Ndiaye transitaire jàppale na ma Demba Marega jàppale na ma Pape Dame Ndiaye Ali Khoudia Ali Ndiaye Maritalia Kulim Dioum ñoom Idrissa Samb mouvement dem ñoom Dame Dieng ingénieur Khadim Cissé donc xam nga mënuma lim ñëpp ak ñi nga xam ne sama xel day fatt moo tax mais waa bitim réew donc ñëpp dañ ci jàpp fi mu nekk nii wax dëgg yàlla. alors ñoo ñëpp ñu leen di gërëm parce que doomu Jolof képp koo si jàppale kenn rek ñëpp nga jàppale rawatina nga nekk ci wàllu musique bi te kenn ku nekk xam na musique ak wala nga toog ñu lay wax sa bopp li mu mën a def ci doomu aadama loolu lépp lu am solo la mais way nga Aliou Ndiaye Maritalia moom nga njëkk a way mais Aliou Nguy tamit vraiment yàgg nga ko way lu tax loolu. waaw xam nga Aliou Nguy maa moom li ñuy boole du politique moo tax xamante na depuis 2007 bi may def morceau Alaaji Daawda album distance ma woy ko ci morceau waajur ci laay woy waajur da ngay teral bul tuutil ba am dox di xarab far moom nga doon woy boobu woy naa ko ci waaw naan gis naa ne Aliou Nguy fonk na ay waajuram ba tax damay rocc moom loolu yàgg na donc ak yeneen depuis 2007 daanaka yàlla xam na boobu daan xamante bi may takk sama soxnaat wax dëgg yàlla am tey ñoom ñoo dem ñaani ko 2011 booba yi yëpp amut yaa ngi comprendre de donc yàgg nan mais terewul ne Pape Laye tey man doomu Jolof laa doomu Jolof bu ma soxla tàllal naa la sa loxo damay ñëw liggéeyal la woyal la li nga soxla ma dem. alors Sorano bi nga xam ne bii wala Grand Théâtre bi nga xam ne moo weesu barki Dembo Ndiaye ñu tuddee ko Aliou Nguy Ndiaye tuddee ko waa Jolof Aïda Samb Sarak doon ko amal mais lu tax gisuñu la ci Pape Laye. waaw loolu nag dama koo yëgul moo tax ndax yëgalun ma ko waaw ndax xam nga àddina am na loo xam ne léegi fenn soreetu ndax téléphone yi donc tey suñu nit ki def dara te waxula ko te it artistes yi bëri nan dama yaakaar ne li fa yóbbu yeneen artistes yi fa ñëwun rek xanaa ñëw rek dugg noonu te dëkkuñ Jolof rawatina man mi dëkk Jolof nag kon donc suñ ma ko waxut sama yéene ci affaire bi de mooy mu réussir ñu am ci ndam yàlla defe leen ci jàmm waaye man même su dul loolu même su dul programme yooyu man lu ma nit woowut soxlu ma ko parce que man yàlla suñu borom daf maa bindee ak doylu suñu borom def na ko ci man ma ciy sant suñu borom bu baax a baax. mais sa diggante ak Aïda Samb loolu yàgg la même bu la wóot wala jolof yéen ko tuddee rek xëy na bu boobaa ngaa dem. non du noonu c'est-à-dire man su may def sama yëf ay Sorano damay woote moom Aïda dama koy woo yëgal ko su mënta ñëw tamit ma xam ne dafa jàpp wala mu nekk ci yeneen engagement day am mais nag. kanta fi mu nekk nii tey man la ma war ma def ko keneen bi bu organisé woon def na parce que man booy Jolof yi rappeurs yi ak ñëpp su may def ku ci ne damay jël sama téléphone woo la téléphone ne la na nga ñëw ku ma amul numéro man la ma booy la kenn la soo jotee diw nee ko invité naa ko na ñëw su ñëwee ma defal leen seen déplacement ak yëpp def transport yi yëpp gérer ko te it favoriser ne DJ Boubs artistes yi war a jouer ak ñii wala playback yëpp avant may commencé na waa Jolof jouer ba pare keneen ku ci tegu ci man noonu laay doxee. alors tey jii sa diggante kon Aïda Samb lu yàgg la Grand Théâtre bi ak lu ci mën di jaar lu ne dara du jaar seen diggante. non Aïda moom sama géwalu juddu la ndax maamam Samba ak sama maam Ablaye Ndiaye la woon sama maam Ablaye xarit tabaski yi daan dajaleel ma Abdou Aziz Sy tabaski di ko yóbbu taale bi di ko joxe bala daan départ ma Abdou daan ko jëlal benn xar jox ko maam Samba Jabare su ko defee ñun ñooy jël xar yi yóbbu ko wala léeg-léeg ñu indi ko ba Tiwaawoon jox ko foofu. génn xaru maam Samba jox ko donc Aïda man sama géwélu judd la lu ñuy sédd la bu nekkee benn dama koy bàyyee man toog mais de sama album distance dama ñëw ñu arrangé album bi ne ma ami ko lay aw maa leen déet dama am sama mbokk am sama géwal moom laay woo ma aw ñu ne kan la ma wax leen ñu ne ma déet maa leen mais man maay fay sama xaalis moom laay woo mu aw ma donc loolu kon jàppal ne waykati jigéen ñi Sénégal yi bu doon tànn ne ma tànnal kenn man moom laay tànn parce que tamit mais nag nit dafa am loo xam ne yaa ko mool sa bopp carrément dafa am loo xam ne nii maanaam tey nit ki soo def dara dëgg la nit ki ci nga bokk boo doo xaar ñu woo la mais tamit nag am loo xam ne da ngay xaar ñu woo la ndax nit suy def lu rëy loolu tey ñooy ñëw ñëpp di seetaan dañ leen informé. mais ki ñu ko tuddee tamit moom itam nga xam ne yàgg nga ko way depuis démb Aliou Nguy Ndiaye moom itam bu boobaa yaakaaroon na ñàkk a woo gi mu la ñàkk a woo tamit du heure ci moom. waaw xam nga donc mooy li ma la wax maanaam tey kër boo ci dugg da nga jaar ci bunt bi
kon ku toll ne Aly Ngouille boo ko tuddee guddi moom ci boppam ñu tuddee ko guddi gi même moom xëyee ndax amul jot mais ay nitam war na noo xalaat ne Pape Laye kat ku ñëw fi nga ko fekk ci kër gi moo fi nekkoon nan ko yëgal woo leen ko de loolu mooy yoon waaye comme demul noonu tamit man am ak ñàkk fayda kenn di dem ci lu mu wut kooku moom même ku mu mënta doon ci àddina nag laa la wax ku mu mënta doon ci àddina yore li milliard man lu ma nit boolewul du ma ci ñëw. Aly Ngouille Ndiaye ndombal tànkal buur boolewu leen. waaw loolu boolewuñu loolu yàgg na moom wax dëgg yàlla. dina am solo lool mais sa diggante ak artistes yi bon Jolof wax nga mais au niveau national international sa diggante ak ñoom ci concert yeeg yu bëri dem na te ba dikkalante bi. waaw xam nga musique moom li ma la mën a expliquer mooy tey musique bi sa base say mbokk ñoo la mën a jàppale parce que Sénégal fii gisoo fi benn artiste boo xam ne nii tey par exemple day jàppale kenn parce que peut-être musiciens yi gars yi dañuy fiir peut-être man loolu laa yaakaar te musique métier la comme yeneen métier yi nit ñi dañoo war a nekk benn jàppalante ànd te xam ne fii kenn du fi des xam nga. mais musique yi boo ko mënee tamit même am na ñoo xëy duñ sa mbokk sax danañ la bëgg. waaw dañ lay bëgg nag am na dañ lay bëgg dañ lay fonk gis sa talent affaire yooyu. loolu daal mais donc keneen ku si mel Sarak Wally Ballago Seck ñu ngi koy teg Jolof ñi ko déglu. Wally sama xarit la ànd nan dëkk nan man ak moom ak Serif Ndiaye dëkk nañ ci benn néeg Yoff temps yi nii jaay marché du port kooku sama xarit la defandoo nañ lu ne seq nañ lu ne ba tey nii. ku Sorano bi sax moom mujjul ñëw parce que dafa amoon contrat ak Gambie jour boobu mu ne ma laay affaire bi est-ce que duñ changé date bi ma ne ko non grade l'essentiel que ñun yéene bi dañ koy eggale parce que loolu lépp dañuy fàttali démb li amoon li nekkee woon ñun parce que nekk nañ jamono yi benn nekk man moom ak Serif Ndiaye boobu ñu ngi nekk ñun marché du port di solante daal ak yëpp ba tey bi mu ñëwee dugg ci musique bi daf ma woo taal otoom yóbbu ma ba appartement am ne ma booy maa ngi ci affaire yi loolu ma koy rafetlu. alors mais tey jii da ngay tourner la page rek ne pare nga ci yaa ngi dem ci leneen. waaw xam nga donc ñu ngi préparé incha allah sargal Pape Aly Ndiaye doomu Jolof di footballeur donc may woo ñëpp waa Jolof yëpp nañ ko ñaanal jàppale ko ndax man li may wax rek Jolof ma ñor waaw su ma sañoon Sénégal capitale bi sax Jolof lañ koy tuddeewaat nii fi mu nekk nii. lu mën a nekk la mais lan moo tax tànneef ci Pape Aly Ndiaye gis nañ bi mu demee Jolof mais lu tax tànneef googu nga bëgg a jël guddi gi ñu toll yow itam di ko sargalee. waaw dafa def lu rafet Jolof ndax mënoon naa fàtte cosaanam bi mu demee moo tax ñu ne jomay tukki waaye fu laay ñibbisi bi mu demee ay waajuram ñoo fa nekk juddoo fa yaroo fa xam fa moom mu dem tey am teraangaam ñoo ne ñëw gëstu cosaanam jël ay mayo jox équipe yi jël alalam def ci. loolu ñun tamit doomi Jolof yi daan ko wan ne ko gënoo ñoo gore dan la ci delloo njukkal wone ko siiwal ko ba keneen kuy def basket wala keneen koo xam ne da ngay bëre wala keneen koo xam ne da ngay def musique wala leneen ak leneen loo mënta ne ba ci yow mi def journaliste tey wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne tey ëllëg ku ci ne fa nga nekk ca la nga nekk rek da nga ci góorgóorlu ba loo ci am ëllëg nga séddoo ko ak sa waa dëkk loolu rek lañ ci jublu. loolu moo sabab sargal bi nga xam ne moom nga ko sargal alors mais doomu Jolof yi nga xam ne ñoom ñu ngi rêvé pour nga way leen ñoom itam bu boobaa nag lan nga leen wax. déggoo li ma la wax donc ñàkk gise la ak ñàkk xamante rek xam nga ñàkk gisante la ak ñàkk xamante mais tey su yoon jeexul wax lu jeex te man maa ngi taal ñëpp sama loxo wax dëgg yàlla am waaw. alors mais Jolof moom gëj bi nga fa daa gëj ci wàllu organiser ay musique ay soirée loolu xëy na saafara na ci am léegi. non loolu donc am na lu fay waajal nag suñ jógee ci soirée bi am na lu ñuy waajal ci stade bi. exclusivité stade. waaw loolu. stade Bassirou Sidi Ndiaye. loolu moom tegal foofu sa baaraam rek nan bàyyi noonu ba lii jàll ñu jëm ci stade bi. waaw loolu ñu ngi ci waajal lu rëy loo xam ne nii Jolof gépp danañ génn. alors ñu daanalee actualité lu jëm ci wàllu SODAV bi nga xam ne bi moom itam yéen artistes yi la fi nekkal alors noo gisee taxawaayam. waaw donc changé nañ affaire yi au lieu de bees daañu def ko SODAV donc pour gën a xool solution pour musique bi lu ko war a gën a mën a jëme kanam loolu tamit donc ñoom ñu ngi def seeni réunion di xool nan nañ koy organiser ba artiste bi di mën di jariñu ci musique bi loolu tamit ñu ngi koy rafetlu parce que gaa ngi ciy waxtaan di xool ay solution daal musique nag yombut dafa métti yombut waaw parce que dafa nekk loo xam ne kenn nit dong du ko def il faut nga am ginnaaw bu am doole. gannaaw gu am doole yaa ngi ci liggéey tamit rawatina sa ménagère ndax duñ ne Pape Laye moom itam ménagère dafa am problème bu jëlee kii tey soppi jël kële. non amul problème yooyu parce que léegi daanaka ay ménagères yi yëpp sax daanaka taxawul parce que donc musique bi dafa nekk loo xam ne ay genre clan la léegi
daanaka même boo amee ménagère am na ci loo xam ne yaa koy coachel sa bopp ak DJ yi ak gars yi ak animateurs yi lépp looloo tax. donc ménagère loolu liggéey ménagère la normalement. waaw liggéey ménagère la mais donc day am loo xam ne tey par exemple tey carrément yow it doo bàyyi ak nit ki rek li nga ko sant yow da nga ciy liggéey parce que maanaam am na loo xam ne léegi di sant nit benn affaire tëdd fee nelaw wóorut dafa am loo xam ne yaa koy da nga koy dox su fekkee waa ji dem na boo ñëwee fekk ñu ne jaar na fi ba jàll xam nga maanaam gën a toppaat say tànk muy dëgër parce que léeg-léeg nga bëgg dara def ko day am ci lépp ba ci politique bi nga santaane dara fekk gars yi ne def na ko fekk defuñ ko. alors ñàkk wóolu boobu la ki nga yebal la booba. non du loolu c'est-à-dire que nit mën na la rus léeg-léeg nga ne ko demal fii mu ne dinaa fa dem fekk du fa dem tey te tey fa waroon dem. te yow da ngay dund loolu léeg-léeg sam yenn ménagères yoo xam ne jaar nañu fi. non loolu ñu bëri dañ koy dund ci yu bëree bëri moo tax toujours que donc man su ma la waxee dara tey nga dem tey war koo def jaaroo ko ni nga ko war a jaaraatee donc dinaa ñëw pour man confirmer ko parce que man bëgguma wax dara muy li ma waxoon duñ ko def c'est-à-dire su ma ne la daam lii la man loolu la. xam nga man aw may affaire arrière ak yooyu man su ma nee fii laa jëm rek foofu laa jëm. dama arrière. oui mais sa digganteeg Thierno Niang xëy na bu boobaa moom il faut que ñu wax ci parce que am na ñu la ci interpellé ne gis nañ feggoon ak yow rawatina biir daara ngeen doon def yu bëri jamono ji gisatuñ ko lan moo ko waral. non ñàkk jot rek parce que xam nga Thierno sama frère la doomu Jolof la nit ku baax la wax dëgg yàlla di Jolof bu baax a baax xam nga ñu seq rek yu bëree. ci moo leen boole woon dëgg-dëgg ci liggéey bi. non fans la bëgg Jolof. gëm fans la d'abord sa fans la woon d'abord. fans la waaw ba tey fans la donc ñàkk jot rek mooy umpale mais wax dëgg yàlla am fans la nit ku baax la ma koy ñaanal jàmm ak salaam di sama frère di nit ku baax a baax parce que ñu def ay famille la. mais li ci am doo ñu ko wax. non dara amu ci lu dul jàmm Thierno sama frère la sama waay la nit ku baax la. mais liggéey bi ngeen seqoon seqatoo leen ko. waaw xam nga àddina nit da ngay liggéey société ba mu yàgg sax nga bàyyi foofu dem feneen mais taxut nag nga bañ société ba wala nga mere borom société ba loolu rek la àddina lépp continuité la nit day defee fii fay toll fii keneen eggale lii mais du tere fi mu nekk nii tey Thierno su ma ko waroon woyaat dama koy woyaat sama nit la nit ku baax la parce que démb tax ñu naan tey waaw. alors ñu gërëm la sant la bàyyi la nga tàggoo ñu doon déglu Pape Laye. waa Vieux kontaan naa trop wax dëgg yàlla am ndax man waxuma la sax émission bi tey pour man mais yeneen yee gën a tax may wax mooy Vieux lu am Jolof xaaroo ko la ci woo yaa ngi wane Jolof ni ngay wanee Jolof yàlla na la ko yàlla wanee ci sa liggéey bi ci barke Seydina Muhammad loolu rek laa la ñaan barke Alaaji Daawda ja barke Seydina Muhammad. alors am na way woo xam ne moom ngay bàkkee jolof yi ba fu ñu nekk xam seen bopp ne comme fu ñu nekk dañuy jiite en tout cas loolu moom lu am la mën naa ko dëggal kon ban bàkk la. Jolof fu mu dem ñu fonk ko Jolof fu mu ne ñu wóolu ko am nan fu la am fayda am dignité looloo waral fu ñu dem Vieux Dame ñu wóolu la. alors mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax dinañ leen jox numéro téléphone am ndax xam naa ne am na xel ne ñoo xam ne vraiment bëgg nañoo jokkook moom ci yu bëri nangu ko waaye faw ñu joxe ko ndax vraiment askan wi la bay xel rawatina ci biir Jolof dañu bëri lool kon nag ñu koy gërëm di ko sant ci nangu gi nga xam ne nangu na ko ñëw seen émission pencum Jolof di pencum Jolof yëpp amul xaj amul seen Pape Laye njiital Jolof ndaje waykat bu mag moom nag numéro téléphone bi nga xam ne bi ci ngeen mën a jokkoo ak moom ci lépp loo xam ne jëm na ci ay organisation wala waxtaan ak moom d'abord mën ngeen ko woo ci 77 633 20 13 77 633 20 13 ñu koy gërëm di ko sant mbokk yéen itam di leen gërëm di leen sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fan wi yàlla yokk ko xéwal yi ak liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey di ko sargal doomu Jolof yi di leen wane fu ne ndax artiste moom daanaka tey ñu bëree ñoo leen wane moo xam ku am ak ku amul yëpp nga yemale leen képp kon ñu ngi ko ci gërëm di ko sant mbokk yéen itam gërëm leen sant leen Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu yi gërëm waa Ferlo FM ak waa Jolof Actu jàmm Jolof yëngu leen seen doom a ngi lu ma mën a am fu ma mën a dem Jolof moo ma ko gënal Abdou Nguy Njaay mooy seen maam ngiraan Demba ku jegey Babakar ku jegey si tax pendum saab lak ngore yaago kiren bay yeleer ba léegi cukkuli njiglaan te sa daagu leen Jolof yëngu leen korko du gisee Jibi Saara Njaay Jolof fu mu dem
fonk ko jolof jolof fu mu ne ñu wóolu ko war xoox ku fa dem ñu teral la daara jolof ku fa dem ñu bégal la am nan fula am fayda am dignité looloo waral fu ñu dem ñu wóolu leen soo bëggee gis jàmbaar demal barkeej mbaali ngeer njaay ali nguy njaay jolof jolof baa ngi lan ko tam pour sanoor pour biram njéebe kumba faatu abdu njaay mooy yaayam jibi saara nga bokk ak maam jolof jolof fu mu dem ñu fonk ko jolof jolof fu mu ne ñu wóolu ko am nan fula am fayda am dignité looloo waral fu ñu dem ñu wóolu leen Aminata Samb lañuy wooye yaayam Alaaji Buuna gisee sa baay ndey kootu Chéri Jibi Saara Njaay mbokk yaay Moor Mbaaxe Njaay yaay Yaasin Njaay sa yaay doom yaay Elaas Njaay Mbay Njaay lañuy jooy to noppee ku ñu yaay xujo Njaate Njaay nga bokk ak yaay bokk baay Papa Njaay wool ma Leyti Baara Njaay américain Alaaji Soosa Njaay borom loxo be me ñu ñaan baay Sëriñ Naar Chérif Adrame Aydara ma nga ndokono ci Jolof Gay Wilaan Njaay sa njom sa njambaar magi Salimata Sow Ibra Fatima Mao Fatima jaluma ceeg mi ci njël bi ma Njaay salo mi ci ndee muy baagi Jolof yëngu leen ani waa yang yang jolof jolof yaangi damay dem mbalaxe masina dem bulal jolof jolof yaangi sagata jolof ana ngeen jolof jolof yaangi tay ma dem basin dëkku Maam Abdou Aziz Si jolof jolof yaangi